ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ñu ko tàmbalee ci mboolem jàngalekati alxuraan yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne li gën ci nit mu di ko def ñi gën ci waaw nee na ñiy jàngale alxuraan mooy ñi gën ci yéen kon bu teewee teewaaleel mboolem jàngalekati alxuraan bu ñu ko tuddee yóbbaale na ñëpp mook sëriñ Seexuna Lo waaye itam di nuyu sëriñ Seex Kebe Fall mii nga xam ne ni mooy jëwriñu daara ji di jëwriñu sëriñ Mahmadan Fall di jaajëfal itam mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ xëy na bu ñu limee duñu matal waaye bàyyi nañu xel ñëpp jox ñëpp itam suñu loxo sëriñ Mahmadan nag noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaara di am mbégte mu rëy ak xol bu fees bu yaatu bu sedd guy itam ci lii ñu fekk ta yàlla dogal na itam ba nga ci nekkee ba léegi ci lii nga mas a nekk alhamdulilahi rabbil alamin man ak yow dañoo bokkoon daara di jàngale jàngalu ma ko alxuraan bi mu ñëw wattu na alxuraan waaye dañoo bokkoon mu nekk ci man ñuy ànd liggéey bi mu def ko noo xam ne nii itam dafa sedd sama xol lool defin wu gën a rafet itam ci sellal ga ak rafetal ga ba ñi bokkaloon ca daara ja ñëpp way jur yaag dong yaag ñëpp mën a seede loola ci rafetal ga mu rafetal liggéey ba waaye itam damay tàmbalee samay kàddu ci li ma fekk fii mu sedd sama xol lool waaye itam ànd ak dogali sunu borom yi ci feeñ muy ñaari jëmm yi nga xam ne nii ñoom ñaar suñu borom ñoo dogal ñu wattoo alquran ci daara ji muy ñaari tu tànk yi toog yu jigéen yal na leen yàlla barkel defal leen alquran ju barkel diis na nag bi ma ko déggee ndax fi mu toll ci ñoom ñaar wallahi lazim diis na bi ma ko déggee mooy ñu ne kenn kii woy juróom wu góor nekkatu fi muy baayam nga xam ne ni alxuraan da koy tudd lu baree bari muy jirim koo xam ne ni gisul baayam wala boog baayam wan na ko gannaaw muy ab jirim lu metti lool nag waaye ñu ko koy muñloo di ko santloo yàlla xam ne itam suñ borom moo def li ko neex ndax alalam la laalut alali kenn itam am na ko gane na àdduna sax gisul baayam fekkantewut ak baayam jamono mu bari lool ñu wëlbati ko tuddee ko way juróom waaye itam kii nga xam ne ni ndeyam itam ak ndey ci doom ji jigéen ni mu ko jegee dara tollu ni wun amut lu toll ci ndey jege doomam bu jigéen mu jekki-jekki wan ko ginnaaw gisatu ko metti na nag waaye nag sant yàlla ak nongu ak dogalam rekk la beneen biñ ciy sante mooy lii yàlla dogal ci ñoom ñaar mooy ñoom ñaar ñëpp wattu alxuraan ci ndimbalal yàlla loolu ak cant yàlla gu wér la tey jii ñun ñii ñëpp ñooy seeni ndey ñooy seeni baay mbégte mu réeree nag lañ am ci lii am ci yéen ñaar ñaan yàlla rek mu barkeel leen di sant itam di wax liggéey bii nga xam ne nii sunu wayjur wu mag wa sëriñ Sulay Fall moo ko yëkkati woon muy liggéey bu rëy am na mbokk mu ne ku nekk Gédé rek xam nga daara sëñ Souleymane waaye man damay wax ne génn na Gédé ndax li sëñ Mouhamad wax sëñ Souley fu mu mas a jaar xam nañ liggéeyam xam nañ daara sëñ Souley ñu mujj ñëw koy xëy na la ñuy wax waaye sëñ Souley ab liggéeyam fu waay nekk dégg nga ko bokk na ci ñi tànneef yi nga xam ne nii doomi soxna yu bari sax jaar nañ ci loxoom mu jàngal leen alxuraan liggéey boobu mu di ko wéyal ba yàlla dogal mu agsi ci loxol sëriñ Cheikh Fall Kébé mii mu di ko def na mu gën a rafete di ko def ni mu gën a selle ba yàlla dogal sëñ Mahmadan Fall mii jaar ci loxoom ba mu am ca la mu bëgg ca moom ca liggéey boobee sëriñ Mahmadan wëlbatikuwaat liggéey boobee
fa ko baayam yoroon ci biir daara ja mu nekkaat fa wéyal liggéey boobee liggéey boobu moo tax ñun ñëpp xam nañ ne suñu borom dana ci def ndimbalam ndax li ko lal te mooy lu baax ak sellte te sëñ Suley sëñ Mouhamad Dia wax na ko bi mu fiy dekk daray àdduna lalu ko woon ci biir liggéey bi yàlla rek la fi lalawoon ci biir liggéey bi moo tax barkeb suñu borom ku ko sonne mënul ñàkk mu ñëw ci yow waxuma sëñ Suley Fall la mu liggéey waaye Mahamadan la mu liggéey ci bëgg xale yi ci mën a jàngale ci mën alxuraan ci doon nit ku sell man day dama daan wax ne nekk nañ ci biir daara ji ab diir boo xam ne nii léeg-léeg dara damay gaar sax ci Mahamadan laay ñëw ne ko ñaanal ma ci nàngam billaahi wallaahi ndax xam naa pas-pasam xam naa yitteem xam naa ak dogoom itam ak bëgg lu baaxam koo xam ne nii ba nga doonee ndaw nga tàmbali di bëgg lu baax ba yàlla dogal nga samp kër yor soxna loolu wax dëgg yàlla man de bu ma amee lu ma jaaxal ba léegi nii ñeewant naa ci damay ñëw ci Mahamadan ne ko ñaanal ma ca doonte ne nag ñun ñëpp ay doomi alxuraan lañ di jàng alxuraan ak jàngale waaye nag xam naa pas-pasam ak yitteem ak dogoom kon li am mooy nañu gën a fonkaat liggéey bii nañu xam ne fii daaray alxuraan la ku fi dugal sa doom xamal lay sa warteef sa digganteeg daara ji ndax daara kat bu waajur amee donga biy jàng am sëñ daara biy jàng am loola mooy daara waaye li tax mu dëgër dëgg mooy sëñ daara bi ci biir daara ji day am ñu nekk ci bitti ngir taxawal daara jooju mu gën a dëgër ñu ngi ciy sant nag mboolem ñi jaaroon ci loxol Serigne Souleymane Fall dégg nañ fi seen woote ngir feddali wóllëre woowee doxoon seen diggante ak sëñ Souleymane ci liggéeyu daara ji loola nag ñu ngi leen ciy soññi bu doon benn nit moom la ko wóor ne man na luy taxawal daara ji war naa taxaw ci daara jooju te li jaar ci loxol sëñ Souleye ba mu dalee jàngale ba léegi am na ci ñu bari ñoo xam ne lu kenn rek mën naa yor dundub daara ji weer wu nekk kon war nañoo taxawaat ci liggéey boobu jéem a mottaliwaat wóllëre woowu wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan loolu la suñu borom wax nee na ngeen matale seen wóllëre ndax wóllëre kat suñu borom daf koy laaj waaye séq ak wóllëre Serigne Souleymane Fall mu jàngal la ba yàlla dogal nga am la nga bëgg ci alxuraan am barkeb alxuraan wëlbati ko wan gannaaw sëñ Souleye mooy nga wan gannaaw ak njabootam soo ko defee rek wane na nga wan nga gannaaw sëñ Souleye kon ñi ngi soññiwaat suñu bopp di soññi itam mboolem dëkkandoo yi ci ñu sédd daara ji tey muñale tey itam tey muñal daara ji ndax ku ne xam na ne ay tuut tànk waxtu bëri wii dong doy na ci bu ñu bëree xale yi dem seen biir kër yi ñaari fan ñett ñu ne da ngeen a war a wedd ji sonal ngeen ñu wallahi lazim sëñ daara ba nag di jog jànkonte ak moom loole ci biir daara ja waxtu wu nekk mu jànkonte xale yi ci biir yar bi ci yitte yi léeg-léeg nag ruur dana ci am ci xale yi te du ko yëg bu ko defee ñu ne daara ja lee daara ja lee déedéet nañ leen muñal nit day muñalaate nit ku nekk yow mi nga xam ne sa njaboot gi nga xam ne waxtu wu ñëwee nga yëg ne ñëw nañ weddi war naa jot xale yi sonal nañu ci mbedd mi xale yi def nii ñi def nañ naa te mu wóor nañ le lii ngay jànkonteel mu metti la sëñ daara baa ngi koy jànkonteel te mettiwu ko ndax da koy bëggee ndax daa bëgg a defar xale bi rek daa bëgg mu mel nam war a mel kon kàddu yi mu gudd mu gàtt mooy noo ngi sant bu baax sëñ Mahamadan Fall di ko ñaanal itam suñu borom defal ko barkeb alxuraan te gëm nañ ne suñu borom dana def loola ndax suñu borom moo digée ne walladina amanu wa tabaatum zurriyatum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatim yàlla na ko yàlla def alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa ashabihi sirri wal tamkin mbokk yi teg yi mbokk yi ñu leen di siyaara bu baax di jiite si nuyoo bi ak siyaar bi kilifa kër gi ñu sëriñ Cheikh Fall waaye di siyaara sëriñ Mahmoudan Fall ak mboolem njaboot gi yëpp di siyaara kilifa yi nga xam ne ñu ngi si jotaay bi muy sëriñ daara yi
muy wajuru xale yi muy dong daara yi ak soppe alxuraan yëpp ndax noonu ñu ngi siyaara mboolem ñi nga xam ne dégg nañ bis bi saxoo ko teew si jotaay bi di leen nuyu di jiite suñu yoo bi kàddu gi nga xam ne moom lañ indaale fii muy xaliya Touba Sourah mel na ni li ab sëriñ daara yi te toog si jotaay bi foofu doon bàyyi ko muy nuyoo bi nga xam ne mi bàyyi ko si rabitul madaris al qur'aniyya fi Sénégal ci kuréel gi nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax fii si biir Sénégal muy kuréel gi boot mboolem sëriñ daara yi nga xam ne dañoo am pas-pas bi yëkkatendoo di tegandoo sëriñ Mahmoudan nekk sa kenn ku jàmbaare lool bokk si lañu ko ixlaan muy communication jàmbaare si trop ba nga xam ne képp koo dégg wala lu kuréel gii di Xaliya Touba Sourah jëmee kanam mën nañ ni moom ñii sa la bokk ñuy indi ñoo dina si pour ki nga xam ne moo nekk aminu am di si Assane Diop bu Dakar waaye ak mboolem amaana am yëpp muy ay naibam sëñ Abdou Nassis Touré bu Fass ak sëñ Bassir Diang bi nekk Diourbel ak mboolem furon yëpp waaye ñu indi nuyoo Faran Touba bi nga xam ne sëñ Xaadi Jaxate moo ko jiite te amoon pas-pasu teew ndax fi fu alxuraan sampe lu mel nii boo gestoo ñaare danga ko gis waaye bis bi tey moo ko waxat moo tax teewul di indi nuyoo yëpp Xaliya Touba Sourah yëpp sëriñ Cheikh Sylla mi ngi toog ci kàddoom ci kilifteefam bu ko defee mu yóbbaale ñi ci des ñëpp di jaajëfal ñi fi jël kàddu ñëpp biñ commencé ba léegi rawatina ki doon def waxtaan yi di mawdu ba am sale boo xam ne ñoo ne si waxtoom muy xaqi waajur si doom sëñ Mahamadou Dia ñu ngi ko indee mat na sëkk ñu ngi koy jaajëfal di ñaan suñu borom dolli ko te defal ko tawfiq waaye naka noonu sëñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne moo yëkkati kàddoom léegi di suñu xarit di suñu wëlëre di suñu lépp mu mat seede lool si sëñ Mahmoudan Fall man na ni sëñ Mahmoudan dañuy wax ne lépp loo xam ne nekkoo ab dongam doon nekk ab sëriñam bi mu jàngee alxuraan ba noppi wala du ko jàngalewaat fi mu ko doon jàngee bi mu noppee dafa demaat sëriñ Abdou Diop dafa jàngale alxuraan ñu bokk daara ji di jàngale sëriñ Abdou ma daa wax naan ma man sama daara sama nekk fa ak sama ñàkk fa nekk ñoo yem ndax sëriñ Mahmoudan dafa mat daara ji ci anam yëpp bu ñu dee jàng man moom danaan dem ba àgg si Mahmoudan da koy yéem si ñàkk a wàcc maanaam bu xëyee jàng ba xale yi tari ba noppi xale yi nga xam ne si tereegul dañ seen nekk ak moom ba waxtu waneen waxtu fekkaat ko bu nemee ba timis bu téyelee ba noppi nekk sa ak ñoom ba fara marax fekkaat ko moom nag loolu dafa doon yéem si Mahmoudan ndax bëgg gi mu bëgg ak engagé wu gi mu engagé waaye it mën a jàngale di am résultat si baax moom it da daan génne ñu mokkal alxuraan si kanam sëñ Abdoulaye Diop kon bu accès fii di ko fi def daf koo jàng jaaraat si ay barab doo ko samp barabu boppam barab bi mu samp yi nag sëñ Souleymane la suñu borom fay alhamdulilah si taawam bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh waaye nit sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki bu fekkee dafa wàcc ab liggéey maanaam dafa faatu léppam dog na ba mu des ñett bis jut mooy xam-xam bi nga xam ne da koo xamle bàyyi fi mooy ñu doon jàngi alxuraan muy ñi fi nekkoon maa ngi leen si nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ñi sëñ Souleymane doon jàngal alxuraan ñu mokkal ko wala tukkuwaat xam la jiwaat ko yëmuñu sa ñuy jàngale xam-xam boobee di jolli di continuer loolu ba saa taxaw fii may wax yow nii si barsaq lépp rek mi ngi dem si sëñ Souleymane ndax dañuy bàyyi xel nag barsaq ak fii si àdduna
ak yamal xiyaama bokkuñu ñett lay bokkut boo kenn jaawale barsàq mooy digg bi adduna moom fi dañ nekk barsàq mooy digg bi nag ak si taxul bi nga bis taxawaay bi ñëw bis pénc waaye nag li nga doon jaamoo sa borom fii boo tëddee ba kel ñu leex pëkk-pëkk ñu jóg lépp ma ngi la fay jóor ma ngi la fay fekki ñu bàyyi xel ne kon moom ñi mu jàngaloon kenn la jàngaloon mën naa am wala ñaar wala ab lim bu ñuy wax junni waaye day mujj jóge foofa dem ci ay millions ngi doomu aadama ndax kii lay xamal koo ko xamal kee xamal ko bu ko defee nag loolu lépp nag si suñu Suleymaan lay ñëwaat loolu la tax yonent bi saa sam ne léppam doy doog ba mu des ñett xam-xam boobu si la bokk bi si doolee ko moo di sarax boo xam ne danga ko saraxee borom bi nangu ko kooku yi du toog mukk sa yiw day continuer rek ñetteel ba moo di doom joo xam ne danga ko yar jàngal ko comme ni sëñ Mahamad ja doon waxee léegi teg ko ci aw yoon mu xam ba noppi na nga wan ko ginnaaw mu di la ñaanal kooku day continuer rek du doog mukk kon moom day bàyyi na fi ñoo xam ne ñi ci téere bi demul rek wan leen ginnaaw ñoom ñu daal koy laf waaye dañ seen nekk rek continuer moom nag fas yéene dem damay wax ne 45 ans 50 ans jëm kaw koo fekk mu nekk si daara di jàngale mat na ko yéem waaye nag jurte yéem ñu mat a yéem mooy classe sëñ Mahmoudan ñoom ñi damay wax ne sëñ Mahmoudan Fall sëñ Bassirou Ndiaye sëñ Moudou Ndiaye ak ñi demee ñoom man saa yu ma leen gisee rek maam damay gën a jàjjuwaat te xam ne ñii yoruñu pas-pas bu ndaw ndax moins de 40 ans soo mën a suuf si xàll yi nga xam ne ku wuti milliard da nga koy teggi jàngale alxuraan ku wuti milliard da nga koy teggi benn sëñ daara bu nekk milliardaire kenn mu gisu ko te yëg ko mën a dana ko gaaw a gis ñoom nag ñu jël contrat boobu di sa dox si ñe ndek seen borom contrat muy jaamu yàlla si jaamu yàlla yi muy jàngal xale yi alxuraan kon ñii ñoom mat noo ñee mat na noo roy bu dee nag ki am 70 ans jëm kaw mën nga ne sax mën naa am daa amul lu mu def te doonte sax nag loolu tax koo jóg waaye yow mi seetaanee yàq sam xel mën nga jaar foofu waaye ñi moom adduna da leen a soxla suñu borom soxla leen seytaane it soxna leen ñoom ñu bàyyi fa yooyu yëpp wuy ci suñu borom kon yàlla na yàlla sàmm leen te yàlla dëgëral leen àggal seen yéene beneen bis ëllëg ko moo di mbokk yooyu ñu bàyyi ko muy waxtaan boobu ngeen dégg li ko tax a jóg mooy boole sëñ daara yi ak boole waajuru xale yi ak boole dong daara yi ndax jamono dafa toll foo xam ne lu nekk ñu ngi koy dégg sëriñ daara ba naa sëriñ daara ba lii sëriñ daara ba laa waaye nag ki nga xam ne moo nekk si école tubaab bi jafe-jafe yi muy dund ak ya koy gaar rarement nga koy dégg bu yëggutoo nag ku nekk dégg na si réseaux sociaux yi ñu wane si lim boo xam ne si fa kastalu noonu si njàngum tubaab mi kenn xamuñu toll bur di ko tudd fii waaye li ñu koy dégg du bari waaye benn sëriñ daara boo xam ne dafa duma woon xale wala dafa doon def nangam rek accident dikkal ko sa moom la ñu ngamante nga tees rajo yëpp waaye doone si misaal rek fi ñu toog gisoo fi RFM gisoo fi Walf gisoo fi RTS gisoo fi kenn si ñoom gisoo fi benn site internet bu ne ñu bëgg lu baax nekk ay doomi daara di jël barab yi waaye yis des yëpp nag su fekkoon te ji ba leen jiyee wana yas bi lay taala moo am si daara yi bala ngeen a woo ñu ñëw jël reportage kon ñun waa daara ñun war a xam sa bopp comme ñun bu ñu amee ndam kenn du ko jël si bu ñu amee ndam kenn du ko jël si lan moo tax ñaari xale yi ñii nin mën a alquran masha allah man bokk naa si seede yi barki démb ñetti fan moo fi dox ñu ngi woon sama daara ma téyel ko bàqara ba mi ne jinnati naas force téyel ko kii si ay natt ñu tari ko ba àggal sëñ Mahmoudan na ma ñoom ñooñu dey li ma gën a yéem seen tari seenum njàng dama si am ak ñeewantu trop waaye nag dama leen a ñeewantu ndaxte kenn ki amul waajuru góor kenn ki amul waajuru jigéen bi ma ko waxee sama yaram dafa daw trop maa yendoo leen ba ngoon jot maa leen wàcce fii waaye ñoom am na ndey kii it am na baay alxuraan mooy seen ndey mooy seen baay kenn du ko mokkal di am jaaxle woo si dara amul kenn ki man alxuraan di ñee ko am ndey ak baay yow kay dañuy ñee yow ñi amee alxuraan yow lay ñee te it mboolem ku fi teew ku nekk
di wajur war nga jàngi si ñii si Mahamad Dia dafa wax lu am solo am na wajur yoo xam ne xamuñu woon ban tollee si ndaw seen doom yi sax ñoo leen raw man am na koo xam ne bi ñuy jàng suñu daara ñu ñëwee di laaj xale bi ne ko fa toll xale bi ne ko tilka baay bi ne ko tilka ak tilka daa am si alxuraan tilka xam naa tilka moom daa garage moom mu ne ko ah kay bàyyi tilka rusul mu ne ko ah fu mu nekk mu ne ko téere kaw bi mu ne ko ah kon sori nga kon sori nga xam moom téere kaw bi rek tax mu xam ne sori kooku moom moro bàyyam am na koo xam ne it man maa ko dund kooku bàyyam daa bëgg njàng mi lool waaye jëngut bëggu gëstu nag lool waaye xamu dara benn su mu ñëw si daara ji daana diwkaay wax te suru su ma ko waxal nit ko duñ koy xam diw moom a ñëw mu ne ko fotool mu ne ko walaa tuddaa di lu mu ne ko jeexal nga teer suuf bi mu ne ko jeexalagu ma ko de xam nga loolu mu ñàkk xam dara mu ne ko indil ma kamil bi ma xool li nga jàng kooku sax moom am na am xel moom lu kon bon mu indil ko kamil bi mu jël ko peese ko bi mu xaajee teer suuf bi mu téye ko daal di peese ñaar fukki isib peese fukki isib daanaka ah li ëpp de lii la kon kay li nga jàng mu ne waaw mu ne ko kon sori nga mais kooku moom jëngul waaye am na am xel man bi ma toogee di ko xool rek xam naa ne kii bi jàngoon dana tasum réew léegi mu téye ñaar fukki ba suuf téye fukki isib bi ne ko li nga jàng mu ne ko waaw mu ne ko li nga jàng gun mu ne waaw mu ne ko kon sori pour nga xam ne léeg-léeg da ngay dem ba toll foo xam ne bu na la waan yow sëñ bi kaay jàngi da ngay jàngi loolu moo di ak réccu moo tax nag nan koy bàyyi xel bu baax a baax te xam ne am na ñoo xam ne bu ñu jàngee ñaari weer rek raw seen bàyyi ñaari weer képp am na koo xam ne si moom it xam naa turam xale bi lay joo ko bu mu ñëw mu ne ko kaay mu agsi mu ne ko kaay tari muy tari di tari bi ci àgg mu ne ko yow de leer na ma boo demee yaa ngi jël rek xam naa ne boo demee yaa ngi jël rek mais moom dara leeru ko si moom waaye nag comme xale bi it mu ngi koy dóor te moom amaana xamul dara si di xale bi wax mu ne ko leer na ma yaa ngi jël rek loolu ay erreur la yoo xam ne sa wajur bi muy jàng boo ko rëwut doo ko mën a kii léegi nag fi may jeexale mooy wajur yi nga xam ne daa jàng kooku kiis la si doomam kiis léeg-léeg nga dégg naan bindal la sama doom ji kiis yow boo mënoon alxuraan wala nga sori si njàng léeg-léeg kiis lay doon sa doom kiis yi saahir ak batin léeg-léeg xale bi bu juddu fekk wajur bi mën alxuraan dana def jeexital si xale bi muy benn ñaareel ba it xale bi bu fekkentee ne kiis bi nekk saahir si moom mooy saa yu jógee si daara ji dem bàyyam naa ko fa toll mu ne ko xadd sa ñaaw mu demaat bu tolloog 3 mois ñëw mu ne ko fa toll mu ne ko xaraf ma xat bu gumm mu ne ko hé yow jàngoo ñaari weer ñetti weer loo jàng mu ne ko suma mu ne ko kon war nga wax suma bu fi ñëwaat mukk te indiloo ma du mat juróomi si bari juróomi si ndax bu ñu fi jógee ba léegi ñaari weer suma ku nekk xam na ne waroo fa jàng ñaari kon kooku ñu contrôlé xale bi léegi xale bi ba xamee ne papaam ñu koy contrôlé si kër gi wala yaayam boo gisee ñu naan la yaay mooy école bi jiitu doom ndaxte moom moo ko yar moo ko toqantal mooy taxaw moom bàyyi nag bu dee contrôlé xale bi si njàng mi xale njàng mi day gën di gaaw ndax day xam ni mu bàyyi si daara ji bu ñëwee si Mahmadou Fall waaye ba àggee sa kër gi it la ma fay fekk da koy xam man maa ngi fàttaliku sama baay am na yenn téere yoo xam ne bi ma koy mokkal dama daa wax naan ma boo mokkalee nangam am ñaar fukk booba ñaar fukk daa jafe lool waaye da laa xam ne diggante sàngam ba diggante sàngam rek soo bëggee ñaar fukk saa yoo ko bëggee rek ñëw tari ko nga xam ne ñaar fukk moom moo la gënal dul moom te yàlla ñuy wax ak yooyu yëpp dëgg la baax na waaye boobu moom ñaar fukk rek ngay wër su ko defee nag xale bi di ñëw si yow nga di ko naxtaan si njàng mi ak it boo wàccee boo jeexalee teer suuf bi fi ñu ñu bëree bëri bu ñu jeexalee teer suuf dañ leen war a toggal añ ni ko man bu ñu feree ijji dañ leen war a toggal añ ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ñaara ngi ni may téwoo ko di ko ñaan sama borom mooy jàngal mbokk yi ban fer ijji pour doon ma ko alfande ban fer ijji ba sa doole ko mooy di gunge gan ñi gan bi jàmm gunge la léegi si ndaar yi nii daj si fer ijji bu ngeen ko xamoon bokk boo xam ne dara nekku si yow yaa ko indaale mu di ko sax man barki dem rek am na ko ma toogal fi lay jeexal mu wax ne man yéen si ndaar yi li ma leen yéem si yéen mooy njàngale mi ni ngeen def ba xale bi fer ijji ni ngeen def ba wàcc ni ngeen def ba mokk alxuraan mu ne man sama doom yi laa doon jéem a jàngal téye leen sama bopp am na si koo xam ne feral ko ijji laa bëggoon
waaye dama ko sa ba sonn maanaam diiru nangam yor maa ngi moom mënu ma fexe ba mu xam dara man ma wëlbatiku ne man kii seen daara yi nan la ñuy def ba nit kër ij rek man moo ma gën a man waxuma ma ko alxuraan te loolu ñi fi toog xam nañ si dara kon ni ko sëñ Abdoulaye Diop waxee léegi li war sëñ daara yi mooy toog jàngale li war waajur yi mooy fexe ba sëñ daara bi di soxla dund di ko wuti sa biti di su am bor di ko lebi sa biti wala muy wuti dara yu tax ma dugg si biir daara ji da leen di nekkal si biir téere bi yéen ngeen nekkal ko si biti di dem di rooti di ko indil di taxani di ko indil di buub di ko indil bu ko defee moom mu féetoo di togg saa yi toggee ba mu ñor nag ngeen gis ko muy ñii rek moom boo lemoo si biir di togg saa yi ñoree nga génn si biti wane ko lu yëgutoo rek sëriñ Bassirou Ndiaye gis ngeen ko lim génn si ay xale ba muy dugg si biir da nga daan romb daara ji rek jàll amaana mën naa jàngale sa xelam koy wax amaana mënut a jàngale sa xelam koy wax waaye nag bi mu ne la kaay leen li ma doon def si biir ngeen ko doon romb nii ma tax jotaay yi am solo lool kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te xam ne sëñ Mahmoudane moom maanaam mas na koo mag waaye nag gën ko yombut man nga koo mag it waaye raw ko yombut man koo raw it waaye nag ak dogu moom nga ëppale ko yombut li doon tur ay ronkoñam nag ñëpp xam nañ ko bëgg na alxuraan gëm na ko waaye it ñeewant nañu ko doon tari loolu moom ku mënta tur sa ronkoñ war ngaa wéet nga yeddaat sa bopp ndax xol bu ma new doj moom yàlla nañu si yàlla musal nga xam ne dara luy daw yaram du amoo ko képp koo xam ne alxuraan bu ñu koy jàng du neex sa xol wala ñuy wax ñun alxuraan mu neex sa xol wala ñuy teeg def nañ def si alxuraan sa xol jeex su boobaa yow xam nga nag yaay kan nag yow boo demee ba wér rek man ngaa xam yow yaay kan kon loolu moo tax ay ronqañam doon tuuru ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawfiq te defal ko mboolem waa jotaay bi yëpp di bëri ñëpp xaq den ko baal di wax ne kon kàddu yi loolu rek la woon lépp lu siy dëng ñu jéggal ñu ko ngir yàlla lu si nurlu yenu maanaa ñu sant ko suñu borom tabaraka wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi fi teew gannaaw ba ma sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonente bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam santaat bu baax a baax Cheikhana al Xadim maa ngi leen di nuyu ci kàddu mboolem ku masa jaar ci daaray Sëriñ Souleymane Fall radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati incha allahu kàddu yi du gàtt ndax waxtu wi jot nañu dama bëggoon rekk jottali kàddu waa daaray Sëriñ Souleymane Fall mu doon kàddu yi cant goo xam ne dañu koy sant seen boroom mi leen bind te wëlbati seeni mbir ba jëmaleen ci pàkk bu laat bii ñu fekkoon fi jëmm joo xam ne kenn la woon ci lislaam kenn la woon ci yoon wii di yoonu murit doonoon soxna yi dimbali bu baax ci coow yi nañu dimbali ci coow yi loolu ñu àggal incha allah doonoon kenn ci aw gaay ba nga xam ne dëggaloon nañu lañu dëlante woon ak seen boroom rijaalun sadaqu maa ahadullah ña nga xam ne lañu dëlante woon ak seen boroom dëggaloon nañu ko Sëriñ Souleymane Fall ca la bokkoon muy jëmm joo xam ne boroom Boniface bii ma tiim ci ndigalam la dikke Tuuba gannaaw ba magam ja Sëriñ Moustapha Fall wàcceeb liggéey radiyallahu anhu wa arda dégg naa fi léegi kàddu goo xam ne gan la ci sama nopp muy dongaam bu juróom-ñetti fukki atam maa ngi ci tuuti waaye bettu ma ndax
dafa bokk ca ña nga xam ne amuñu ndaw dañoo jug rekk jaar ca yoon wa ñi ko xam fii ak ña ko xam faa ñépp a yem li ñu xam ci moom ku ko mës a xam ci téere bii nga ko xam jàngal nay maam jàngal ay baay jàngal seeni doom ndax mës la tekkik laxasaayam ñun ci caati ndongaam lañu bokk ñëw fekk suñuy mag jaar fi ba wéy di dellu si di ñu fi fekk mu doonoon kenn koo xam ne bi ñu saa suñu egsee ci pàkk bii moo xam guddi moo xam bëccëg faw sunu xel dana daw xel wu sori te lu sam xel daj nga gën koo sant gën koo gërëm ndaw dañuy wax ne bu màggee sant mbaamu xarab waaye ñun sant nañu Sëriñ Souleymane Fall fii lañu dalee baa ak i siin man weeru saabaan moo teru di bisub alximis ñu fab ma andi fii ma am fi juróom-ñaari fan bisub àllarba mu fab àlliwoo teg ci sama yaari lupp daral ma baa siin waaye am na lu fi sëriñ Mahmoud Ja wax léegi baraana fu waay jógee toll ca biti di gis baatinu kër gi waaye làkk boobee woyofoon toyu ci saayir bu fatt taraj ci baatin la làkke woon daara jii lu ne fekk nañu fi ci tàng yooyee waaye mu mas di dox sunu digg lépp wax ji li ci neex mooy ñi fekki te teew dafa bari maa ngi jàkkaarloog ay xar kanam yoo xam ne ñépp dañoo fekk lii may wax fii sëñ Xaadim dañu fee nekkoon ak wayjur woo xam ne fa mu ñu féete woon sunu wayjur yi ñu jur féete wuñu ko woon jàngal nañu yar nañu waaye aar nañu yiir nañu gede léegi la xumb làmp yi leer waaye gede bu yàggu tóongaay gede beneen dëkk la woon buñ daan jóge fii jëm ca pénc ma dañuy wax ñoo ngay dem Touba boo masaan yalwaani reer la sëñ Ndaam Abdourahman doon wax mbaa dongaam ya moom sax a ko wax sëñ Ndaam dafa wax ne dem na ba daanaka ci mujjug dundam la door a xam ne nekkul ne nit ñëppay gis jinne ndax dëkk gim dëkk ak ñoom ak takkoo gim takkoo ak ñoom waaye ñun demoon nañ ba mujj ñu jàpp ne nit mën la génn guddi te jommiwul fii gis nañ ci lu ne yalwaane nga guddi ba tey gis loo xam ne bu du toon yàlla ak la dox sa digg ak moom fa ngay yem toog nañu fii di jàng ba tey lëf gaar ñu dikkal ñu loo xam ne bu nu nekkutoon ak ku mel ne moom mu aar ñu yiir ñu maar di itaali danañu laaxaal toog nañu fii sëñ Xaadim di jàng bis aw nit dikk fi indi fi ndab loo xam ne bu ñu santoon Ture booba mbaa Jaxate daañu ko tiim te du ko gis waaye ci man njaboot ak mën a yar njaboot ak xamal ko àdduna jaaroon naa ñun foofu mësuñoo wàcc fa mu ñu tegoon doonte gisuñu ko ndab la ñëwee dañ ne tekk di ko ci déglu ba mu dikk ku néewu génn la woon nag ñun dañu daan yàkkamti mu génn ndax sëñ Sule daawul génn daara ji bu ñu masaan gis mu mel ne kuy yeeslu di waajtaayu génn dañuy firi ko lool dañuy bëgg lool di ñaan yàlla na fa yàgg lool waaye doo wóoloo lu mooy mu ne kër ne këpp simmi ko waa toogaat du dem fenn
sëñ Suley wax naa ko sëñ Mahamad ñi ci suba ñun màggalu Kéré Ndaw lañ daan gis mu defa dem mbaa màggalu Touba Sourang at mu ne ñaari bis yi lañu xam ci mu daan génn di dem bu dul bisub àjjuma waaye ndab loolee keroog ba mu dikkee wax na ne day dañu ma bëggoon a ruur waaye bi lay tay ma nangam ndab loolee am na biteel bu mu génnee mu def la mu def ba mu ca cofees lëf def ca ndab la fepp wu fa newoon di fepp ceeb wëlbatiku na di leneen lu ma mënta tudd ci sunu kanam ñun ñépp bunt bii may janool ñeent mbaa juróomi garab moo ngi woon ci mbedd mi nga dendoon nag buntu sëñ Cheikh Mbay Njaay bii fa lañu daa raxasee sunuy alliwo beneen ak beneen ak beneen daan nañ fa toog di jàng waaye am na ci boo xam ne keroog ndab loolee fa la waxtulu sotti ko fa ndab garab googee keroog fa la yam wow koŋ loola ñu toog fii te fekk ko xam lii may wax dafa bari kon foofu rekk laa ci yem jàngaloon nanu jàngal noo taxoon ñu boole ñoog moom yar noo taxoon ñu boole ñoog moom sëriñ Mahmoudan radiyallahu anhu arda mës la yarluwaan ku mës a am moom la ko jox ci ñi mu jamonoonteel waaye mboole seen fii lañu wattoo fii lañu bindee dellu fa sëriñ Mahmoudan radiyallahu anhu wa arda moo doonoon ku lewet nag koo xam ne wuute nag sëriñu daara yu bari ndax sëñ Suley keroog ba nga jàppee ne fi la saw fan di yam keroog lay mel ne ndey ji la jur man fii ma toog diirub at yi ma def ci daara ji lu mu bari bari mën na maa naas lu léegi xam bis yi ma jaar ak moom barab du ëpp du ma ko wañu sama baaraam yi mu jeex kon ku laa biir la woon waaye loolu duma ci sori ndax mënee su ko wax ba mu jeex dañ koy tënk rek ci benn baat mooy sant nañu ko gërëm nañu ko bokk na ci ñi xamoon la leen fi andi woon ndax àdduna xumb na dem dégg ki bi bari na waaye ñu néew xam li leen fi indi moom bokk na ca ñu néew ñooñee nga xam ne xam nañu ñoom li leen fi andi woon te baleen fi moom xamoon na ne jaamu yàlla la ko fi yàlla indee xamoon na ne it moo ko fi bax moom la fi nekkee woon xamoon na ne Sëriñ Tuubaa la ko boroomam booleel ci ay ndigalam la war di tënku moo tax Sëriñ Mahmoudan ma doxoon digganteem ak sëriñam ma doxoon digganteem ak Sëriñ Tuubaa gannaaw Sëriñ Moodu Faati Xari fa ma ko dëloon ak la ma ko nekk loo woon keroog ba muy dem barsàq la ca door a jóge alhamdulilah foofee nag lañu sante sëriñ Seex Faal mii maa ngi wax léegi sëñ Xaarim mii ma toogal ma ne ko Seex Faal gor piir la luy wann gor bu gisee Seex Faal dina nga ndax ñu bari yàqoo nañu seeni bokk te pencum yàlla lañuy defaroo te la leen boole du lenn lu dul dafa toog ci seen ndonal bàyyi seex mënoon nga ne Suley Mahmoudan ëppaliwuma ci moom te mënoon nga ne du sama rakk sama dooma kon fii laay toog li fi di ndono man ne ci bu ñëwee xaj ci baax na bu xëjul ma sañcal ko feneen mbaa ma ba ko ci boppam waaye gannaaw sëñ Suley Mahmoudan ndaw la lu toll ci jàng téeñoogul bay yanu nga basa yitte àdduna yépp dikk toog ba daara ji taal bi giimul te yow yaa ko xam bu mu bërëx taal bi giimul Mahmoudan nga àll taal bi giimul aw jigéen la fi nekkal ñi di magam taal bi giimul aw jigéen la fi am ñi di ndeyam taal bi giimul
yow yaa toog yaay ki xambu taal bi jël yi gëlën xamb ko ba mu bërëx am ngor gu mat sëkk Mahmadan jàngi dikk mën a sàmm ndonol baayam nga ne ko sa ndonol baay ngi nii kon yow yaay gor piir fii boo jugee rek doo sori ne yulut ci pénc moo xam ne ñaar ñu bokk benn baaye nga fa te kenn du ca dugg ci sa ëttub moroom ndax kenn ka jàpp na ne ka ca des moo toog ci ndonal baayam mënal nga itam ne ko sa kër baaye ngi nii ba noppi li nga fi am nga téye ko ne fa boobaa itam doo yàq dara ci liggéeyam waaye amaana doo jekkal ab toogaayam waaye nga ne su toox ba ca tindóodi ngir bëgg moom mu af Seex Faal loolu dama ne góor piir a koy def te ñépp nga ko defal Mahmadan nag moom awma lu may wax ci moom ndax lu ñépp xam lu ca waay wax mu doy xam naa ne daal kenn du xam sëñ Souleymane Fall gis Mahmadan te sa xel demul ca moom xam naa ne daal kenn du dikk ci barab bii di jooy sëriñ Souleymane Fall xam naa ne daal la sëñ Souley bëggoon moom am na ko ndax sëñ Souley moom mës la tëdd di xaar ku ko seet si bu wéree ak bu wérut faw day xëy daara ji di riir mu nekk ci biir dongo yi jonjoog liggéey bi ñun mësuñoo xam ngantam te faw daana amee ngant kon Mahmadan yàlla na saw yoon àgg ñun ñaanal la rekk lañuy def ndax yoonu ndaw la ko mën a dog dafa bari yàlla boo amum ndog am nañu ci yow yaakaar am nañu ci yow yaakaar te yaakaar ju dëggu la yàlla nanu sunu boroom wuutu fi yow balaak say mag balaak sa way jur wii te dolli ñoo fayal sëriñ Souleymane Fall ñu di ko ñaan moom sunu boroom subhanahu wa taala mu boole ko ca ni nga xam ne daañu ñëw yowmal qiyaam te fekk alquran moo nga leen di tertu iqra'u alquran fa innahu ya'ti yowmal qiyaamati shafi'an li ashaabi yàlla saa boroom dugal ca loolee ca ñooñee yuqaal li saaxibi alquran iqra wa rattil wartaqi fa inna manzilataka inda aaxiri aayatan taqra'uha yàlla nag saa boroom dugal ca mbóot moomee fi may daanale samay kàddu nag mooy jullit ñi ñépp génnewuma ci kenn foofu waaye mën a nekk daara jëla gën a jege ngalla jàpp ko te jàppale ko àdduna dëddu na ma ngay dem te du wàññi ko mukk alaaxira dëgmal na ma ngi ñuy gën a jege saa suñu xëyee te du wàññi ko ludul dañoo dajeeg moom mboole mbindee fi bokk nañu daje fi kanam seen boroom kenn amul ludul la nga jëf wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun man amila salihan fa li nafsi lu baax ab tib la ka ko sax moo koy wanaasu wa man asaa fa alayha yàlla na ko tuub bala ñu koo def waaye safaan ba itam dareeti bopp la du mooy mbaggum boroom te bokk yi li gën a tonawu mooy lii sànq ba tey maa ngi dégg dañoo ñàkk ndey dañoo ñàkk bay bokk yi yowmal xiyaam nit dem na fa bàyyi perantal ci àdduna
amaana sàgganoon na mel ni ki man nekk ci tar-tar nekk ci xat-xat te it bari liwul bokk yu yiw yu koy fàttaliku ci ñaan wóoloowul lu mooy xëy ni ci xéewal yu mel ne dex fi moom fu ne xéewal bawoo fa dëgmal ko mu jaaxle ci boppam ci soppaxndiku gi nga xam ne am na ci mbiram mu laaj boroomam luy lii suñ boroom ne ko bi sa dund di jeex danga bawoon xaleel ci àdduna xale boobee ba mu demee ba am juróom benn at juróom ñaar ña nga bawoon gannaaw niki ay mbokk dañu ko fab yóbbu daara mu jàng alxuraan suñu boroom séddee ko mu wattu ko ci wattam googee lañu la jéggalee ci lañu la defale xéewal yi te duutul dog waaye dafa am leneen lu mat a bàyyi xel mooy faatu xëy na philosophie yi moo wuute waaye faatu bokk yi soppi dund rekk la te amul fu nit toll di ko nettali te nit toll fa wuute ko amul fi nit ki juddoo fi mu feree ba muy màggat ñi di ko were ka weri nañu koy waxee ca Ndar amul fu nit di toll di ko nettali te nit toll fa wuute ko amul kenn ci ñun ñii toog mën na waat ne dina génn dellu këram walla déet ku ko mën a waat na jug waat ko kon mbirum suñ boroom la ma wax ne philosophie yi moo wuute waaye man sama philosophie ci faatu mooy soppeek dund rekk la bokk yi ku fooywul sa dund sag dee du doon defet victoire rekk lay doon ndax fa man yaamal mitqaala darratin xayran yarahu ku foowee sa dund nag waliyaasu billaah waaye ku fooywul sa dund sa faatu ndam lay doon waaye du doon defet te ñàkk ndey ñàkk bàyyi taxul dig jiriñ ñàkk xam-xam ñàkkub yar moo dig jiriñ laysa al yatimu alladi qad maata waaliduhu bal il yatimu al ilmi wal adab